asalaamaaleykum mbokk yi teel alxames ñaar fukki fan ak juróom-ñett ci dul qiyada muy weeru diggi tabaski di fukkeelu weer ak benn ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo juróom benn fan ci weeru juin ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñeent ñaar fukki fan ak juróom-ñett bokkul ci lim yu fàtti lim bu rafet la kon tey ci alxames ji rafet na li ñu ci gën a taamu mooy ku ca daloo ñaar fukki fan ak juróom-ñett ci weer wu nekk dees ca yeggale ab say dees ca tukki alxames ju nekk sunna la ci ku ko man mu wóor ko ñaanu bis bi yow yàlla maa ngi lay ñaan nga defal ma jàmmi àddina ak jàmmi alaaxira allahumma inni asaluka al aafiyata fi dunya wal axira allahumma inni asaluka al aafiyata fi dunya wal axira xadiisu bis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bu leen giñ ci seeni baay wala ci seeni yaay wala ci seeni ndend bu leen giñ ci ku dul yàlla te it bu ngeen demee bay giñ na fekk ngeen nekk ci dëgg xadiis bi abu daawud génnee na ko qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam laa taxlifu bi aabaikum wala bi ummahatikum wala bi andaad wala taxlifu illa billah wala taxlifu illa wa antum saadiqun axrajahu abu daawud. waxtu julli yi suba waxtam dana tàbbi 5h25 juróomi waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak juróom tisbaar 13h33 benn waxtu yu tegal fanweeri simili ak ñett takkusaan 16h33 ñeenti waxtu yu tegal fanweeri simili ak ñett timis 19h34 juróom-ñaari waxtu yu tegal fanweeri simili ak ñeent gee 20h45 juróom-ñetti waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak juróom loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne wàññil benn simili soo ko féetee soowu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne yokkal benn simili soo ko féetee gànnaar wala Saloum téeméeri kilomètre ju ne yokkal benn simili jant bi dana fenk 6h40 juróom benn waxtu yu tegal ñeent fukki simili di so 19h30 juróom-ñaari waxtu yu tegal fanweeri simili yàlla na nu yàlla nangul te nangul leen amin